noonu abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu wax jërëjëf yi Baye Niass jërëjëf yi Baye Niass yéen ñi biirul waxu leen ko bu baax jërëjëf yi Baye Niass jërëjëf yi Baye Niass bëgg su soxla faju waxal jërëjëf yi Baye Niass wax leen ko foofu baax jërëjëf Baye Niass suñu laajoon lum leen defal daañu wax ne moo ñu may Cheikh Abdou Barham te kalima boobu lu muy gàtt gàtt rek doy na jawaab ndax lu yaatu la kon ñu ngi leen di nuyu yéen Parfum Nujumul Huda Dakar di la wax ne sëriñ bi parfum bii bokk na ci ñeenti parfum yi nga xam ne lépp lu ñuy def féeg di ko gudd rek ñeenti parfum yooyu féeg dajewul xamaguñ li ñuy def dana sotti wala du sotti waaye ñooñu buñ dikkee buy sotti daañ ci xam dara bu du sotti daañ ci xam dara li ma bëgg a wax ñu doon góor lañ ñoo am njiit yu lañ muy tafsir doon kuy dimbale ijtihaad bi ci liggéey bii la ndax luñ ko skalpeer te day bind day joxe xilaat yu rafet baax la liggéey bu rëy lay def ci ijtihaad bii waaye ñu wax tey ci ndaw mi ndax kàddu la boo xam ne ñun suñ ko waxut keneen mën na koy ñàkk a wax kon ñun ñu nekk suñ place nañ ko wax daanaka lu ma mos a wax rek naay wax ne Talla Wilane seen magam taalibe moo leen di nuyu loolu nag kon kàddu boobu suñ ko fi wàccee kan moo koy wax ndaw yi nañ leen takkaayu buur bu bees ndax Cheikh Abdou Barham wàcc na wax naa ne weer bi mu génnee àdduna ca jamono yooya laa seet gisuma lu ñuy bay lu nit mënta lekk du gerte du bësi du suna du mboq jamono ji mooy réer amul dara lu ñuy bay lu ñor amul loolu li mooy tegtale mooy liggéeyam yépp pare woon dara des lekk rek a ci def lekk ji nag yàlla bu ci xapp xam loolu moo tax ñu ne ñu góorgóorlu te dalee ko ci daayira bii wala parfum bii benn Nujumul Huda man tafsir borom faas bi sama gannaaw tafsir moo jaane ñun ñett la sëriñ bi yónni fii ñu taxawal ci daayira bii ci kër Umar Thiam bokk naa ci rek ca la ma wax mën a leen war ngeen a mën a ànd nekk benn ñàkk a bokk muqaddam yu ngeen tarbiya warta tere ngeen mën a ànd liggéey mën a leen man maa ngi nii ci nooru diina la tarbiya moo jaane ngi nii ci Cheikh Abdou Barham la tarbiya borom faasa ngi nii ci sëñ daara baabu toog la tarbiya te ñoo bokk benn daayira Kaffrine sëriñ bi boole ñu di ko sapp si daayira Nujumul Huda daayira boobu nag moom rek doy na exemple ñu xam kuy Cheikh Abdou Barham ndax sampam dafa barke daayira boobu
su demee ba toll nii nga xool ko gis ko xam ne daayira Géejawaay moom kott moo toll nii waaye ñaata daayira la jur daayira Géejawaay bii kii doon na ko rappelé léegi te loolu ñi participer la wax waaye du ñépp la wax te daayira yooyu yépp daayira Géejawaay moo leen jur kon daayira boobu barkeel na yaatu na gàmmu gii ñaata gàmmu la jur gàmmu Géejawaay gii ñaata conférence la jur ñaata gàmmu la jur gàmmu gi ba ko xoolee gàmmu gii rek nga yiñ ci wax yépp daayira Géejawaay bi moo ko jur moo jur gàmmu yi moo jur conférence yi moo jur li fi tafsir donc rappel yépp te seetal ñi ko sampoon ñi ngi nii toog kon loolu yàggagut kon jërëjëfe Cheikh Abdou Barham li tax nag ma ne ndaw yi ñu fabu sëriñ bi dafa commencé woon benn liggéey ci ndaw yi muy nu mu tuddati sababul fayda sëriñ bi dafa commencé woon da ko samp na ko nag ci bépp farno waaye sampagut ko ci bépp ixaar mu tëralee woon ko noo xam ne ndaw ñi war nañ ci góorgóorlu bu baax lu tax wax naa ko ci suñ daje bi ñu jëlee ma ne leen ñun ñi amee woon faydu bi ku ne am na ñetti doom yoo xam ne tey ñoo la man kon lu tee mbir bi war a yokk yow su fekkoon ne fañ ne sëñ Taalab kese fi mu ne nii am na ñetti doom yoo xam ne ñoo man ñoo ma ko xam-xam te damaa joxe exemple bi gën a gàtt soo demoon ci tafsir moo jaane am na lool soo demoon ci borom Fass am na lool ku mag mu àndoon ak Cheikh Abdou Barham rek am na lool kon ñooñu ñooy sabaat ndaw yooyu nag kon buñ takkatoo war a def loo ëpp li mag ñi daan def ma fàttali leen benn mbir ndax Cheikh Abdou Barham moo ko waxoon samput sabaat bi ngir ñu opposé mag ñi loolu na ngeen ko ba xel bu baax luy sama dalil dafa wax ne bépp rapport boo defee yow waa sabaat te yëtu la ko sëra yi su faxoo mu signé ko rapport boobu dikkee du ma ko nangu wóor na bàyyi si jaarata day waree weloom Kaffrine ba nguy pour ma signé ko benn rapport mu di ko jox ko sëriñ bi moom mooy réyi su sabaat bi man maay réyi su faxoo kon loolu su fekkoon ne dañuy def différence yow doo liggéey sa liggéey ba pare ñu ne la bu ko kii signé wu du waraabal kon kii ko boole nañ la moom kon du opposition boo xam ne day opposé sabaat bi day opposé mag ñi du noonu su ma ko ñemee woon a wax message bi ma am su ma ko mënoon a wax ma wax leen ko sabaat bi li mu war a doon mooy wax ji gën a nit gën a mën a dégg mooy xuutu mag ñi la ma bëggoon a wax dama ko fomm ndax ñëpp àtt nañ waaye sabaat bi li mu war a taxawee mooy xuutu mag ñi waaye du opposé leen ñu gan loo déedéet du noonu parce que sabaat bi yëpp ma ngi faydu bi ñoo leen jur kon nag nit bu àndee ak baayam ñuy dem ba bàyyi ja am doom ju toll ni moom bàyyi doom jooju war naa jël liggéey baayam faydu bi su ngeen góorgóorloo yéen sabaat bi dana romb fii mu ne waaye nag xëy na loolu waxi sëriñ bi la maag benn mag dañ doon def benn waxtaan ci doxinu faydu ñu gis ne doxinu faydu li manqué fi mu ne mooy salaatul fatiha da yow da nga xam ne faydu bi liggéey na liggéey boo xam ne nitu kese manu doon déedéet nitu kese manu wax naa ko ne ko tëdd naa imsatu ci lal ñu toog ba mu yàgg mën a fii ci tabax bi ci guddi ne ko imsatu nit a ngi fii da jàng salaatul fatiha ba imsatu jógee seeti ko fa fekk nit a fa toog da jàng salaatul fatiha boobu salaatul fatiha ni courant da def ci yaram noonu la ni courant da def nit ci yaram
noonu la salaatul faatiha da def nit da nga gis nit ñi mag ñooñu tuuti woon da liggéey liggéey yu rëy yooyu boobu ngay seetlu nit koo xam ne xëy na gont jot mu gont xañut reer jot reerut ndékki jot ndékkewut li ma wax nii la defee tartib noonu la toppalante ma ne am na bés boo dañ bay ci tool sëñ aadi ba jot naat boo dee genn wàll gaa ngay commencé nag ñu yàpp ko foofu naat bu genn wàll nga commencé nëb ñu yàpp ko foofu loolu nit ku nekkul yàlla mënu ko parce que la ko def loo mooy salaatul faatiha bi nit kuy xeen naat buñ lakkul rek waxuma la nëb mënoo ko lekk bay nañ ba jot jaay ba mu ne balaw ci biir kii fa ngëp fii kii ngëp fii dañ ko ñoo doo ba mu dagg loolu nit ku man di wut salaatul faatiha mënoo parce que da ngay calcul yu bëri même booy joxe sa alal da ngay calcul lu bëri booy liggéey da ngay calcul lu bëri calcul boobu nag bay sëñ dara baabu toog daf na ñoon bu mu ñàkk de waaye bu mu gudd bu guddee rek yóbbu la ci ragal xam nga faydu commencé wut ci ñii ngeen ne dañ commencé ci liggéey guddi liggéey bëccëg xam benn dërëm joxe ko xam ñaari dërëm joxe ko mën a joxe sa bakkan ma am na bés ndeysaan war nañ koy wax balaa yéen manumaay jàpp ci tur yi waaye taarix bu am solo la xew-xew bu rëy nga ngay doxoon yàgg rek ñu caw la jàpp deret ji wala ngaan ci rek di sëñ aadi ñëwee ñu xàq sëñ Aliou Cissé fa ne lii ca min baru bàyyi ba lañ koy waxee loolu laa bëgg a fàttali pour nit ñi xam ko ñu waaxu ba ci min baru bàyyi ba sëñ Aliou taxaw daw waat dañu waat loolu mbir la yoo xam ne ba faydu bi def ci jaar booba yéen ci doogu leen ngeen toog nag ba toll ni ñun sëriñ bi samp leen ngeen dem ci tool mu booy wala ngeen dem ci leneen mu ci bañ leen ko na ngeen bëgg leen sëriñ bi daf ñu wax ne na nga sax ci benn bunt yàlla bu ci bunt yi yëpp ñeexal la sëriñ bi taalibe bi da koy jël noppam jox ko wax na dëkkab sëñ Omar Jaay ma ne doomu aadama joo gis circulation la circulation bu priorité amul oto yi duñ dem wala accident ay am circulation bu amee priorité dafa war a am ma ne taalibe boo gis sëriñam moo war a nekk priorité parce que moom soxlaal na boppam jabaram soxlaal na ko doomam soxlaal na ko ay waajuram soxlaal na ko nguuru jamono soxlaal na ko sëriñam soxlaal na ko bu soxla yooyu dajee nag dafa war a ba soxla yi yëpp topp soxlaat sëriñam loolu ci la taalibe da jëriñoo ñun de luñ bëggoon a def ko te ñu ngi nii dara jotul suñ leen nettali loolu ci jamonoy fay ay nit koo xam ne fa tëdd guddi ci néeg buñ xub teget dikk dal ci jànqaayam mu def nii jàpp jël benn bool dëpp ko te loolu kàccoon la xewee keneen ki gént ko dikk da ko waxal si kii mu ne ko teget maa ngi nii jàpp naa ko ñu reeti ko gis mbagg mi ñu ngi ci bind dee wala dem arif yi yëpp ñu def leen ci noonu ñu togg teget ma def ko ndox moo bëri ñuy lekk ña mën a lekk ci yàppoo ña mënta lekk ci yàppoo naan ci ñeex ma hey su ko defoon guddi yi da calcul dañuy tiit waaw su ko defoon xale yi da calcul dañuy tiit mbir mi ci yàlla la nekk su ngeen góorgóorloo da ngeen def junne yoo xam ne seen bay yi defuñ ko kon sabab bi na ngeen góorgóorlu bu baax su ngeen ko defee xam nga benn waaye daf ma laaj fan yële biñ ma dalalee ci WhatsApp bi laaj nañ ma ñaari laaj jar naay leeral waa ji daf na ma waaw lu tax ren imaam jaadu ci biir tànt bi nam daan def ma ne ko dafa sonn
kër baabu la ma fekk doomam woowu ma ñëw mu ne ma sama bay ñu ngi tëdd ci oto bu ndaw bii ci gannaaw nekkul ci otom bi dafa amul kàttan pour mën a wàcc jaar ci biir tànt da fekk loolu sax boobu la Cheikh Baye Awal xaama kës ku la am xaama waaye mi ko doon préparé bi oto yaasee rek bi nit ñi songee otom bi rek moom mu wëri maanaam lim def la bëggoon nit ñi teg ko lu ne mais moom lim def la bëggoon loolu jar naa leeral beneen bi benn waaye daf ma laaj dama sëñ Talla loo tax bi Cheikh Abdou Barham génnee àdduna suñ la waxee rek nga jooy foo bëgg a waxee rek jooy ci boobu laa da jeexalee nag téye ndaw yi ñoo tax ma da ko wax ma ne ko laaj nga lu jar a laaj mu ne ma waaw ma ne ko dafa am question bu ma doon laaj sama bopp te ama réponse man sama bopp laa ko doon laaj te ama tontu lu ma doon laaj sama bopp fu ñu jëm wallaahi loolu daa doon laaj sama bopp du ma benn tontu du ma ko am su ma ne fu ñu jëm rek du ma am benn tontu léegi ma ne leen bi ma toogee ba ci kanam liñ ne boo ne tekk war la yoon di Cheikh Baye Awal taxawee mat jim taxawee su la jim taxawee ma xama bi mu taxawee ma ne fii leen jëm waaw fii leen jëm su ne ku ma ko laaj ma wax la ko su ma ko laajee sama bopp danaa wax ne fii leen jëm xale yi fii leen jëm yéen a ngi dégg xale yi fii leen jëm man maa defoon sa aal boobu sama bopp waaye tey xam naa fu ñu jëm ci Cheikh Baye Awal leen jëm lépp lu ñu doon wut min ci moom loolu laa leen di dénk li waykat bi wéy ne ko ne Baye Awal raw nga sa maas Baye Awal du moromam kenn loolu nañ ko fàtte ci liggéeyal yàlla ñu ngi leen